Serigne maa ngi lay ñaanal nga am junni at barke yi ci sa barke maam Seydil Hadji Malick Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV kii sëtu Cheikh Seydil Hadji Malick di doomu sunu papa Seydi Hadji Maodo bu Seydi Hadji Abdoul Aziz ñu ngi lay ñaanal Serigne bi nga am téeméeri at ci barke yonent bi barki démb laa jógee ci sa maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif maa ngi ñaan lépp lu bokk ci Seydil Hadji Malick yàlla na ko yàlla defal ndam ci barke yonent bi ci Malick ñun yéen lañ bëgg tey yéen lañ bëgg ëllëg ba yowmal xiyaam àjjana ju ñu dugg te gis ñu fa sa maam Seydil Hadji Malick soxlawuñu yàlla nga am téeméeri at ci barke yàlla boole ñu ko defal amiin si Malick yàlla sàmm la aar la amiin si Malick jërëjëf activité say liggéey amiin si ci Malick message yi ngay jox yëpp wallaay dañ koy suivre si Malick yàlla doole ndam doole sutura amiin si Malick yàlla dem ba mu def fa télé spécial amiin incha allah amiin si Malick jërëjëf si Malick dafay nekk dafay dugg fi sang ba sallallahu alayhi wa sallam fa li balligh shahid minkumul ghaib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu defee hajjatul wadaa ci tiis ba mujj def saxaaba yëpp teewe dañ ñi teewe nañu nettali ñi teewewul ñi teewewul lii nag mooy média nag moo fa la tollu tey la nga teewe nga jot ko ña teewul incha allah loolu mooy fa li balligh shahid minkumul ghaib incha allah yàlla barkeel amiin incha allah yàlla nga bool defal amiin yaa rabbi mbokk yi Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV tey surtout Seydil Hadji Malick laa taxaw ku gis vidéo bi yàlla na sa yëpp faju zahiran wa baatinan ci barke yonent bi jërëjëf si Malick jërëjëf si Malick jërëjëf